bandiraɓe Sénégal e ko takki Sénégal ngare gay mi haalana on nokku pewdaɗo ha feewi haydara mankani so tawa ko foftorde moƴƴere mbimi dagane résidence Faramareen bit so sali ñahñahal ɗon ɗo Mbour mbimi gonduɗa koye famille ma mbimi ma yettoɗo peewa aɗa reena mbimi haydara mankirtama mbimi jiɗɗa ko wadde mariage joguiɗa ko anniversaire mbimi raganɗo joguiɗa ko concert mbimi raganɗo mbimi nokku o haydara mankani ina waɗi restaurant kono kadi ina waɗi piscine bandiraɓe Sénégal e ko takki Sénégal koɓe ayaw Piindi TV hande on kefni kam ko Diary Ndiaye baylo boɗe ci debbo mo hawre hawning o jii hande to garɗen to gonɗen ko Mbour to wiyete Sali ñahñahal frère men sehil men guiɗo men Oumar Fouta ene ari ɗo e résidence Faramareen hande ma wul ma wel ma yette nde mi hollon ko woni nder
Merci. Ah, allez, venez. Commencez, vous. Commencez, vous. Serrerier, polier.
Yes, je vous l'avais dit, c'est Oumar. Oumar Fouta. Il est là, le gentleman. Merci. Pour l'éternité. Pour l'éternité.
Même si mes propos ne sont pas parfaits, c'est juste quelques mots pour que tu saches fan la ñu toll. Parce que lii tuutiwul bu ñaari nit ñëwoon sax tuutiwul si ñu. C'est l'acte qui est important. Fi ma gisee xam na lool ci live TikTok bu ma gisee. nga bëgg ma proposé ma lu ni mel ma seedeel ko sama yaay Sali ak Biram Senghor bii ci ginnaaw ak Amath Gissé nga ne nag maa yàgg bëgg yàgg maa wër far yàlla def jour boobu ñu gisee ci leen programme yi vite fait kii maanu yàlla nag du am man nag mosuma cee ragal dara parce que dana ñëw sa xol nga àndal muy loo xamante ne dama touché te xamal ni à partir d'aujourd'hui je suis ton fils fu ma dugg bu yaatoo ko xamee dinaa la fa xajal incha allah yal na yàlla may gudd fan ba ñu fekkee la suite da ngay way ko bu baax sa bëri un ami, un frère, un hero artiste. Comment dire, Kai Nimata, qui sa voix mélodique, voilà, mélodique, ça, s'il te plaît. Ce soir. Back in my
enen jodde ɗo mama men mama national yummum suhaɓe bammum ɗanniɓe mama Sali dia pullo debbo mo liiduɓe agnam liiduɓe min wiyata ha hande mi nuire kadi mi yewnani nenam gonɗo Fouta saabu nenam nen goɗɗo nen ɗo Dakar Seydou Dia to o yaay foof o nawram hande en tawrimo ɗo e nder Saly e résidence Faramareen mama Sali mi salminima salmitimama ma fi chéri ma Sali hande machallah de hande komi tawtu ɗon aɗa mi so welama no jugulen so welama no mawɗo est ce que hande yimɓeɓe maɓe gandin mama Sali ene wawi hewɓe noon mbasa feftinde me Piindi TV hande noon wona mamma Sali hande ko sister Sali hande o mawɗo mbiyam grand sœur hande mbiyata ko grande sœur Sali min wima a weltanama Seydou Ndiaye min mbima kadi joyeux anniversaire par ce que hande woni manditare ma manditare jaam guura ko juuti tan wonde cellal wonde kisal a tawi en ɗo hande Saly Mbour e résidence Faramareen mo ganduɗa jeeɗum ko baniraɗo gorko Abdoul Diop so wiyama Abdoul Diop noon ko docteur Abdoul Diop gorko mo Podor gorko mo Doria mo ganduɗa ko yeeɓiyanke meɗen ko yeeɓiyanke Oumar Fouta
wi kadi waɗi découvrir Oumar Fouta ko émission meɗen no badduɗen Oumar Fouta MODEAR gila ɗon rewindade Oumar Fouta haala waɗi e jamma goto Oumar Fouta en waɗi live kala ganduɗo Oumar Fouta en andi ko ɓi Sali Dia so neɗɗo waɗima ka yummum tan mbaɗa ɗum ko ɓiye ko artiste hande heɓe no panoromo kono kanko mo fanoro kam yo jooɗi fay sinno ko téléji invita wiya Sali Dia ko nenam ne laaɓi kadi ko ɓiyam nde tawno ɓiɗɗo wona jaltuɗo e reedu ma o tan mboɗo heewi wiide bande ko belaɗoma jaadiɗoma ko padɗoma heewi ko neɗɗo jiide e neɗɗo endam jiɗɗa e mum kosam taw jiida yidde on jidda anni taw yiɗama ne yiiɗa pina yiɗa ndawa kono ay guiɗo ma o on tigui woni bande wadde Oumar Fouta ko ɓiyam Allah waɗi mi tagui hay live aji TikTok c'est rare mi naata hen sona ko wayno live Oumar Fouta walla ko wayno live Tafasi en fof ko artiste uji jeune talent ji ganduɗa ko Allah waddi ɗumen am mboɗo yiiɗi wadde ɗumen encouragé kala saaha o tawi min e live he kanko Abdoul Diop o wimi noon hande mi weltima par ce que mi tawidiri ɗo yimɓe ɗiɗi ɓe ganduɗa homo waɗanoɓe no suivre kadi debbo baɗɗo sababu ha mbammi découvrir oɗo jeune artiste guila nden mboɗo yeeɓu ɗum kadi e weltanademi ko waɗata ko e yiddeɓe kadi addude participation am e carrière muɗum o wi oɗo Oumar Fouta o wi ko Sali Dia an tagui ham waɗi ɗum découvrir o wi joni noon tawde mboɗo jogui résidence am nanto e Saly Mbour mboɗo yiiɗi tottude on résidence o ƴewon hol date mo cuɓoto ɗon gummoɗo Dakar garon tawon wonɓe Mbour ɓe mbaɗen ɗon hirde ko haal ɗum ko faade joni waɗi lebbi ɗiɗi hawre ene faande hirde hirande laccire ha ko ganduɗa kadi komin waɗi ɗum organisé ko onon foof daro hen ballon hen mamma moɗon mbimi Oumar yam yo fata ha ɗum ɓende tawno ko ma guessa yalta guessa naata Allah waɗi nde ɓenni nde min jaggui oɗo date woni mo ganduɗa ko 15 février so wiyama 15 février wiye 14 février 14 février wodanɗo yiɗodirɓe ɓe mbiyata ko ñalawmaji yiɗodirɓe noon adde ha joni koye ñalawma guilli tan woni ɗo hay so wona guille hakkude debbo e gorko wona guille hakkude neɗɗo e ɓiyum walla hakkude neɗɗo e miñum walla hakkude neɗɗo e sehil muɗum en gari ɗo hande en tawi ɗo DJ Pakko en mo ganduɗa kadi machallah ko animateur mo ganduɗa gandaɗo e nder Mbour jaggui hen en jii kadi koreji makko kanko Oumar gummima guila Dakar gari en jii ko waɗi ɗo ko wadde noon ko weltanademo e weltanade on kadi onon Piindi TV e enen Piindi TV en gari Ali Fall Ali Samba Nene Fall ari aɗen kala ko moƴƴi e Piindi guila image hay son kañum kono kadi mon fone andi ko funere Sali Dia ko Allah waddi min kala ɗo gummimi ɗum en ummi wayani ko gummiɗen Bakel enen jaaduno en wondema hammen yim mo ganduɗa ko directeur programme meɗen hande kanko tan manque ɗo e groupe he do noon hande kadi en garti ɗo e Saly Mbour foof de ko ligganade Piindi e wonde e mission e Piindi kala saaha kono kadi e daranade leñol ngol e daranade culture o ɗum noon ko dunade Oumar Fouta tan widamo yo Allah hokkumo baɗɗo juɗɗe e battane moƴƴe no kewi wiide ni ɓinguel ñiiwa ñagantaki Allah yo mawno ñagante Allah ko yo wuur sella mboɗo heewi halfindemo gueɗe tati mbimomi so tawi aɗa yiiɗi continde ɗo gonɗa ɗo mboɗo yiyema jikkuji tati ɗi tekko ɗi jagguirmami sa duumima e majji a oppani a jippaki lawol ma kala ɗo jiɗɗa yettade ar he ma yetto woni hol ɗum Oumar ko cukalel nehiguel ko needi hokkani fof goɗɗum hokkata Oumar ene jogui reconnaissance hay sinno ko geste tokoso meɗɗa waɗandemo o yejjitta majjata mayata Oumar ene teeyi ɗeɗo gueɗe tati so neɗɗo joguima ɗum a waddi hen a fooyani a bewani a yawani wadde yeeg succès tan kala ɗo jiɗɗa yettade ar he ma yetto ɗon ɗum noon eɗen ñagonomo Allah hande ɗo bammalen jetti ɗo yo yettu ɗo diwi ɗon ha hande o waɗa représenté ɓiɓɓe fulɓe partout dans le monde no waɗino représenté fuutankoɓe to e sen poti galle ma Sali min beltima saabu hande kala dewɗo caggal ma mi sikki nimsita saabu minen jaari jeeyen foof min caggal Allah caggal ma a meeɗa nannude min ko boni kadi a meeɗa haaldude minen ko boni ko conseil ngaji moƴƴi dokkata minen kala ko jiiɗa kadi moƴƴi kadi kalna minen an ɓiɓɓe waɓe noon tan mbawra hebde min beltanimama kadi mbimami Allah jurnu gurnamam ya barke Allah amin amin jaarilam onon kadi onon beeli jibinde nde tawno ɓiɗɗo joguiɗo tufol ene dubba yummiraɓe muɗum sa wambi ɗum ne so dubbima tan a yawata jippina kono onon kon ɓiɓɓe ɓe ganduɗa ko wambateɓe machallah ndeeƴe e keeciji wadde minne ko fierté am dañde ɓiɓɓe waɓano moɗon ɗo e Dakar onon noon Oumar Fouta en foof ɓe joodi foof mbiya ko Mamma Sali ɗo noddumi ɗumen fof kadi hay sinno ko 4 heures du matin ene paadi ɗum noon noon ko yettude Allah mi yetta jinnaɓe mi yetta tigui Allah subahanahu wa taala e duwaw jinnaɓe tigui par ce que ɗum noon weeɓani Seydi Ndiaye Yallah jurnani ko men ko amin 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 amin
Ce morceau, je le dédie à 2 personnes. Je le dédie d'abord, je dirais même, c'est un hommage à notre père de la guitare, de la musique, Jimmy May. Et après, je vais tout faire pour rendre hommage à ma belle, à ma très chère, à mon amour, Samaya Saliga. L'offre, s'il vous plaît. Réveillez-vous. C'est la reine de la soirée. Tout le monde s'il vous plaît. Today.
Sabel Kayor, in the field. Samaya, Salamu alaikum, nene zaniye. Get to it.
À la croisée des chemins, parfois les rêves s'en vont. Ça va, par la grâce du Seigneur, certains rêves deviennent réalité.
Tele Njaay Biram Faati wi ma bëgg ñaan yooyu nene yooyu bexe xadaay waaroo yes Mustafa yaa may xalam kay li ngay def yu neex na madame Binta yi lay bégee wóor na yàlla xolam baa ngi beex soo ko laaloo moo raw frigidaire dara waral ko lu koy
musique partage la rek donc merci grand Moustapha.
Happy birthday, happy waaw bu mbir yi neex bu ñu fàttali di jëfa ko mi voix d'or day way la dernière fois nga tuddee ma ko bu baax sama waay la sama mag la sama grand la sama ñàkk la ayca waxal ma dara ci seen xam nga nag way nag daf may xaw a të waaye nag tabarkalla nu ma ko mën a rek laa koy daal di defee ndax xool dafa neex xool daal di féex ba ma nee jàkk jàkkaarloo Njaay jaata Njaay doom jéeme ay sa Njaay bu gaari bi nga sànni leen happy birthday to you ay ca ton anniversaire apporte du bonheur de la santé et de la joie quantité jaara tey laa la xam waaye xam naa ne ku baax nga ku taaru nga ku yaatu nga ay ca nag xam nga lu ma neex ci yow xam nga lu ma neex ci moom man dama naan ko taaxu day xeeja neex lool ñëpp nag ràññeeku di ko fokk doomi aadama ku bëgg ay bokkam lu mu am lu nekk daal di koy bokk ak ñoom kii mooy Mame Diatta nee naa ko Njaay Jaata Njaay Ibrahima génne ay sa Njaay bu gaari bi nga sànq leen gaynde gi ci dem moo nekk ci yow Dakar Njaay Sénégal Njaay Dakar Njaay Sénégal Dakaru ay jërëjëf Omar lii bu amutoon nii rek man damay daal di tiit am nga sant fii lay daal di njëkkee waaye nag olof dafay faral di lépp nga bëgg ci gën a góorgóorlu tarkalla macha allah chéri Pape ay te merci beaucoup
Yo alla wache Mariama, afundo kanje Mariama, ayo umima. Chokolia, yaay sama xol wala yaay sama doomu yaay wala yaay sama jumel yaay sama xaaj yaay sama xarit yaay sama ndëndë sama xuloo waale sama rube waale xam naa ni yàlla daf ñoo séddale mag yow ñoo waroon a bokk yaay wante ñoo bokk yaay sax nag nga jóge ci aji gi suuf ma jóge ci kumba yaaya baa ma dër nga juddoo le 16 ma juddoo le 19 loolu du neenu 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 gëm naa ko lu yàgg dëgg la amaat loolu wóor na la seede ma bu leen sojee di mel fii moom si bu leen di seen wuñ néew yow waala min bonoon diima banan de boobu diima yow mel sa bii ma gombuuj rawee war be ci loo doo jeeri yow bee Romeo,
biram gilli gona piti e biram gilli gona piti e biram gilli gona piti asande yi mi salmitimama selli machallah mbaɗa selli ko mawɗum no jiirɗa soirée hande o non vraiment Oumar Fouta o waɗi affaire quoi vraiment o waɗi jaloore mawɗo machallah minen foof min beltima min gummi ko ha Dakar min gummi min gari min e dendagal ngal foof fami ko baɗam ko sehilam ko miñam no mbiyerɗa min mbiyetemi ko Amadou Diong eyyi ɓuurmi andirede noon ko Amadou Couture am Couture borom Darou Salam Couture eyyi ko ɗum ɓuurmi andirede quoi fami non machallah soirée weeli min beltima normal vraiment eyyi o weltini fittade amen foof machallah emin donoma noon no feewi emin donoma no feewi yo Allah gurnu junnam makko eyyi yo Allah ɓeydumo ayda Allah kaw yoni gira ƴetta ɗo hen yoni kaw mi salminima eyyi mi salminimama no mbaɗɗa aɗa selli no jiirɗa jamma sona weltare vraiment min beltima kadi min duusi frère o min gari min tawi ɗo kadi aussi onon on mbaɗi amen accueillir vraiment affaire o weeli waɗi fayida no fewi ɗumin ko Dakar eyyi soutenir frère men o wallahi ɗum tan addi amen kadi emin kadi kalto nodde amen min tawoyrumo toon inchallah mbara weltima no fewi non ɗo gommi ɗo kay mbiɗa wawi walirde ni ha wer vraiment ok min beltanmama bandiraɓe rewɓe hay ɓe jiiɓe machallah ko yontaɓe bonam debbo mi salminima mi salmitimama no jiirɗa jamma nande beltinɗo weltima no fewi kay machallah eyyi andi ko Dakar gummiɗa gummi ko ha Dakar eyyi garmi ɗo sobabude Oumar Fouta no jiirɗa jamma jamma o weeli de machallah min beltima min gammi kadi hamin tampi ana nande bawɗe amde noon ekoto rek koye lolu inde nde Coumba Guissé Guissé Mabo onon ko c'est la famille Guissé e Mabouɓe a eyyi c'est la famille goto ɗimmi wadde ko neɗɗo ko bandum te noir nuynala faynala mbara nanani pulaar e ar nani mi nanani pulaar no fewi en tout cas on a adoré la soirée voilà kontaan bien sûr kontaan nañ kay il est très fecci ngeen def ngeen lu ne fecc nañ kay en plus bëgg nañ ñun en famille et tout la soirée était très belle il est très talentueux et ñi ngi xaar encore yeneen soirée ak Oumar Fouta ñun ak yéen ñoo far inchallah Biram Bateur tey li nga tëgg tey lan la en tout cas man chaque jour dama naan Piindi TV lu ñu wanewul baaxul le fait que maa leen di gis rek man damay gën a am sawarte parce que fii ndaanaan yu bëri yéen a leen wone te Oumar Fouta bi dëgg la xamoon nañ ko mais ba ngeen commencé liggéey ak moom ba léegi ñëpp dañ koo gën a xam loolu nag kon yéen fierté Sénégal ngeen aussi dañ leen di ñaanal seen télé bi yéen a xam loolu lañ ci bëgg yàlla na ko yàlla gën a fuul partout dans le monde xam naa moom wasaar na si adduna bi sax mais dama bëgg mu nekk ay télé xam nga ba correspondant yi nekk fu ne si adduna bi incha allah non da ngeen di dem foofu moom da ngeen di dem parce que yéen dëkk yëpp ngeen di dem da ngeen di dem mais tey lu ñu joué fii moom vraiment grâce à yéen te Omar xale bu ndaw la ñoo ngi seen ginnaaw daal waaw ku fi tàkk gune yéen a ko taal ñun ñoo ngi seen ginnaaw waaw kon dégg ngeen halpulaare won nani ɗum ɗo ko haala ɗo ho wona gulet noon koye Piindi tan keɓata ɗum ɗo frère nuyu naa la waaw maa lay fay bu baax yow tur bi Lino centre bu Mbour yow waa Mbour nga ok noo gisee guddi gi waaw tey moom wax dëgg fa neex yàlla on a s'amusé neex na trop macha allah
ñi fi ñëwoon ñëpp kontaan nañ si jàmm waaw Oumar daal ndaanaan la vraiment man moom bett na ma trop yaakaar moo ne talent bii mu ngi nelaw si moom. non Oumar ndaanaan la. dëgg la wax dëgg fa nekk yàlla kontaan nañ trop man moom dama ko doon suivre Petit Gallé rek xam nga mais yaakaaru moo ne octave wooyam àgg na fii nii tey jii maa gisal sama bopp kenn nopp may ma kenn nettaliwu ma man maa ñëw toog assister gisal sama bopp mu doon invitation bu ma rafetlu aussi tamit maa ngi koy saluer passage kontaan naa bu wér a wér wax dëgg fa neex yàlla mais li mu def nii moom firnde na ne aar mu ngi si moom te incha allah rabbi ñu ngi koy ñaanal ma àgg fu sore sore. yow tamit ñu ngi lay ñaanal nga àgg fu sore incha allah rabbi. ok merci kontaan nañ. ok asalaamaaleykum Piindi TV man je me nomme CTK 221 la voix de la jeunesse je suis animateur présentateur et promoteur compositeur musical. alors bëri na macha allah. waaw macha allah maa ngi nii Mbour laa dëkk maanaam pour wax la ne que Mbour lépp lu am Sénégal ñun Mbour ñoo si ëppale. mais tey noo gisee guddi gi tey. waaw affaire yi c'est cool gis nga nit ki boo nekkee jeune am talent surtout nga am benn âge bi def musique dafay baax ngay montrer sa talent si yenn facettes yi tey ku gis Oumar dina xam ne c'est quelqu'un qui est extraordinaire waaw moom xam na musique xam na mélodie en plus koo gis ni muy defee di nga xam ne kii jàngi na ko juste nag exemple la si jeunes yëpp balaa nga def dara da nga dem nga jàng ko ba am si xam-xam moo gën nga ñëw di def li nga xamante ne xamoo ko. te xam nga Oumar moom seen Petit Gallé la génn. waaw man nag franchement Oumar je peux dire que tey laa ko soo gis parce que di jëpp ko moom woo téléphone ne ma jaar fii mooy loolu mënu ma ko bañal dara mais gis naa ne il est super talentueux man nag Petit Gallé daan ma ko suivre voilà. yow xanaa nekkoon Sénégal. maa ngi Sénégal bien sûr mais xam nga tey jii man je suis plus focalisé sur le rap voilà parce que à la base man animateur hip hop laa man si rap bi laa nekkoon moo tax Petit Gallé daan ma ko suivre ay c'est ça. macha allah yal na la yàlla jàppale. waaw yow tamit yàlla na la yàlla jàppale. léegi yow lan nga mën a wax suñu seen bi Piindi TV. waaw affaire yi moom je peux dire que c'est cool quoi c'est cool parce que affaire yi moom créer la def la Sénégal ñu ngi ñu ñëpp a yem kenn mënul kenn ëppul xam-xam kenn nappantal ak jàng nit ki loo jàng moom ngay tari yow présentateur bi loo jàng moom ngay tari même que caméraman bi. affaire daal liggéey teg ko ci professionnalisme rek boo ko defee incha allah man je sais que dina dem ca kanam a kanam. ok merci kontaan nañu. ok merci beaucoup ñoo la gën a kontaan. yaay jëf waay. pour mooy suñu njaatige macha allah woyal na ma fi lu neex fa ko nuyu nañ la. kon bu tax gars yi xam na man waykat laa léegi quoi. fa mën a woy. ay jë maa ngi lay fay bu baax sama jigéen di la nuyu di am ci yéen contentement bu baax a baax tey bég ci yéen saa su nekk vraiment. mais Paco nan nga gisee guddi gi. waaw sant yàlla xanaa li gone yi di wax naan ala dawme rek. waaw guddi gi ala dawme na bu baax a baax di sant yàlla tamit bu baax a baax nii ko yàlla dogalee lii mokk na ci lu ñu neex lool xam nga dañ naan peccam liir bu neexee yaaja daa jàpp ca mbagg ya tabarkàlla macha allah te it bërigo ci mbartal boo ko tegee ci bërigo ci mbartal da ngay teg loxo mu dem ñàkk a teg loxo mu dem kon da nga cey jéem a teg loxo nga yaakaar na yaa ko yóbbu te doo ca dara. kon nag macha allah Oumar Fouta moo ñu jaral ñu bàyyi lépp ñëw ngir dooleel ko jàppale ko yiir ko dimbali ko te it moment bii ñu toll bon dañuy góorgóorlu nii rek mais billahi wallahi tallahi nay ren di déwén ci kàttanu yàlla sunu borom te luñ ci mënit dinañ ko def ci lépp nag ndax pare nañ ngir jàppale ko. jàppale bi nag du question de moom la ñuy jàppale ñun suñu bopp la ñuy jàppale ndaxte sama jaam la. loolu moom du ma ko nangu. sama jaam la de. xam nga waaw d'accord naa léegi nangu naa vraiment ndax yéen ay pël ngeen nu nekk ngeen di soppeekoo man gis naa fi façon soppeeku bu nekk tey gis naa fi façon reer bu nekkit. dafa mel ni sama maman ngay gaaruwaale de. waaw façon soppeeku bu nekk gis naa ko fi façon reer bu nekk gis naa ko fi. waaye tamit incha allah équipe bi ni ñu demee it dama ciy santaat bu baax a baax moom mère maman ndaxte bu ko neexoon mu jiite ba pare di wane ala sama la gaañ sama la booy mais lépp moom it la te it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na yàlla xeeb dolli en tout cas daal yàlla nañu yàlla taxaw jàppale ñu ci barkeb Seydouna Mohamed kontaan nañ ci yéen bu baax a baax di profité waat naan la happy birthday to you
dundal guddal wëral que ton anniversaire apporte du bonheur de la santé et de la joie quantité Ndiaye Diatta Ndiaye Ibrahima Ndiémé Aïssa Ndiaye bu gaari bi nga sangul leen taaxu reeja neex lool ñëpp nag ràññee ko ci ko fonk doomi aadama ak ku bëgg ay mbokkam lu mu am lu nekk daal di koy bokk ak ñoom. kontaan naa fii rek lañ ko war a coupé nag. si nuyu nañ la. maa ngi lay fay bu baax a baax soxna si. tur bi ak sant bi. soxna Aïcha la lion de la Petite Côte l'animatrice des animatrices. animatrice nga. sama mbokk nga. gis naa sama mbokk waaye. nawle. sama nawle ngi nii waaye. ci loolu mais maa yëg ne da ngaa safe da ngaa rafet. merci waay mais. merci. animatrice ñoo dàq. yéen ñaa kenn moo gën a ay. ay yow. boo tagg alaaji dafa naan ku gën a ay. moom. nga ne. moom. non kan moo gën a ay laa si yéen ñaar moom aatiwal na nga nekk fi gën a ay. moom. yéen bandi woo leen ki sama xarit la. mënoo maa jaxase. yow xalal maandu rek. sama xarit la jël péris bi rek nga lekk ko dégg noo gisee guddi gi. waa neex na trop macha allah wax dëgg neex yàlla Omar wëyal nañu gitaaral nañu kontaan nañ daal neex na macha allah. happy ngeen. happy bu baax wax dëgg neex yàlla yëg nañ li nga xam ne wax dëgg neex yàlla tey Baba Ma bi fi nekkoon amaana mën naa ne loolu la ñuy yëg macha allah artiste bu mag la. mais gis nga tey lu mu wéyal tey Djily Mbaye sa yaram dawul. moom laa ko sànq ma ne ko li nga wéyal Djily Mbaye ndax suñuy dernière émission maag yow bu fekk na gaañoogul tey lii sa xol nga ko génnee wala na nga ko defee parce que am na loo xam ne mën naa ne ci xol lay génn bu génnee ci xol lay dugg ci xol yi nga xam ne ñoo koy déglu c'est extraordinaire daal il est le meilleur ma signé naa il est le meilleur. dee leen ko ñaanal waaye. kii day dem dara du ko téye bu ñuy dégg ay ñoom Wally Seck ay ñoom Youssou Ndour ay ñoom ñeneen ñu mag ñi dañ ko fay dégg macha allah parce que gëm na ko te xam naa ne incha allah wax dëgg neex yàlla dina fa percé na percé rek ñu ngi si ginnaawam. incha allah rabi kii mooy sama ñaatige si Mbour moo ma dalal fii macha allah tey man maa nekk élève am nag man maa nekk élève am. bëggale ma topp sa ginnaaw foo jaar yoon la. non fu mu ne yaa may wan yoon bi. non baal ma topp sa ginnaaw di nuyu bu baax a baax sa caméraman bi nga àndal moom tamit waaye di leen naan waa Alpha di ko nuyu bu baax Mbour yéen a ko moom seen dëkk la di leen ñëw yii dañ koy namm yii nii da leen ñëw Mbour da leen ñëw. non fu mu ne man nag Ali man dëkk naa ñibbi gu ma Dakar fu mu nekk nii maa ngi fi toog. ñëwal ATV. démissionnel ñëw ATV. yii ma jox la kër jox la oto jox la yóbbaale. bii waaw. bii nii waaw. bii dama ko démissionné ma jëloon na ma bàyyi yaay ma bàyyi topp ko. kaa wax la directeur bi ngay bañ mu dégg ko man xam naa lépp. xam naa suñu garaawul xam naa suñu jikko. Ali Fall ba Dakar incha allah parce que kii daf maa bëgg ma génn Piindi ma ñëw mu ne xaw ma la. loolu nag dama ko nangu kër laa teg naa la kër oto. non garaawul baal naa la. ak chaque weer. baal naa la baal naa la. sali résidence Faramareen ɗo min beltima machallah eyyi Oumar Fouta Oumar nan ɗo Oumar dal ko mer ko waɗi ɗo toƴƴan Oumar jiɗɗa jammo weeli yimɓe fof ɓalli munen nguli bon avant tout mi salmini yeɓoɓe men ɓe fof kadi mi weltanimama mi weltanima dendagal Piindi TV technicien ji Piindi TV somo waji Ali Baye Fall Ali Moussamba Ndene ñu ngi koy bégee affaire o so rewi lawol koye mon wona e amen minen min gari tan ko wadde jippinde sababu ko jolfoyata ko kendu yaw non man laafi def haydara mi waɗani ko onon mbaɗi fof onon goppi haajuji mon e ngol ɗo ɓuuɓol garɗon nannguɗon événement o mi yoɓani noon ɓe mi yoɓani noon oɗon gandi ɗum donc ɗum ɗon ko yettere Allah kadi so wayi ni ɗum fof haajuni ko sababude moɗon donc mi ala ko minni mi ala ko kalmi mbemi mon tan on jarama yo Allah rokku en tawide événement ji baɗini ha heewa inchallah voilà merci ko mbawɗa wiide yeeɓiyonkoɓe a yaw Piindi TV Piindi TV ko gallam yimɓe fof ɗe gandi kam e Piindi TV mi wayrata toon kadi yeeɓo Piindi TV ɓe fof c'est des fidèles compagnons par ce que guila ɓe nangui ɓe goppani donc yo Allah wurnuɓe sellinaɓe tan kadi woppaɓe ɗo kadi hokkaɓe sembe e envie yebde Piindi TV e kala e saaha par ce que enen événement ji waɗi fayida batten diffusé en mbatta diffusé caahan mbatta diffusé ko ñakki fayida yo Allah nawrana en ɗum yesso kadi ɓeydan hen sutura rek inchallah ok Oumar min beltanimama jarama merci à vous min ɓuuri weltade Ali Fall ko ɗum ɗo wonno soirée men hande sali ñahal wona résidence Faramareen on jii hande machallah ɓiɓɓe fulɓe beltima mbaɗi bégue surtout min noon saabu ko jour anniversaire am wonno mbiyami ko Piindi heddanani kam haydara saabu min mbiɗa oɗo fête ko fête am ko min Diary Ndiaye Baylo Boɗejo ha ñande wonde inchallah rabbi